acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Rap Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur Ndiaye production promoteur bi nga xam ne daa xaddi woon boo dellu si waat jëm ak ñun premier jour de la tabaski fële nga xam ne moo di mbeewaan làmb ji nag dox ci diggante ki nga xamante ne nii mooy champion bi nga xam ne Bawol dañ koo yaakaar muy ndaanaan ci làmb ñëpp di ko bàyyi xel mu war a bëre grand combat ca dëkk ca municipal ba mu ngi war a daje nag ak booy xombal nag ko xam-xam ne yàgg na ci làmb booy Mbewaan maa ngi lay ziar. fay naa la. baam nga taw sant yàlla bu baax a baax. acca nuyul mbokk waaw ginnaaw ma sant yàlla. ñu ci yonte bi di sant sama ñaari waajur. di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaare àjjana. di ñaanal sama yaay yàlla yàggal ko fi lool bu fekkee sama njëriñ. waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Mbewaan bu baax a baax. waaw di nuyu sama écrit sax Mbaba. waaye mais kenn du nuyu sama gars yëpp champion yi waaw di leen nuyu ñoom ñëpp waaw jàmbaar yi moom mooy bango la di nuyu ñëpp waaw baawuma kenn waaw. acca nga am combat tabaski ba bët sax combat bi lan moo tax nga jël ko. waaw combat bi de dara du tax ñu jël ko bëree nekk suñu métier rek te xam ne temps boo toog bëréew tamit yaa ngi perte waaw te xam ne loolu moo ñu fi bàyyi il faut ñu def ko mënul ñàkk il faut ñu def ko waaw. xam nga adversaire bi nga am. xam naa ko bu baax. waaw bëri na fekk samay mag daan leen samay mag bëri ñeneen bëri nañ fekk moom it daan ko looloo rek loo tax ma jël ko de. bëri na fekk say mag daan leen. waaw bëri fekk ñeneen ñu daan ko. moo tax nga dugg ci combat bi. non loolu la sax combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu. bu baax te maa ngi ciy liggéey nag bu baax a baax. waaw. xam nga booy xombal. xam naa ko bu baax ñooñu ñëpp doon nañu ay gan si man. seetaan nga ay combat. bu baax combat bu mu bëri seetaan naa ko combat bu mu bëri seetaan amul benn combat am nag bu ma yëm. amul bëre bu ma yëm ci àddina waaw amul dara lu ma yëm ci moom wala bu ma xoolee ci ñi rek boo xam du am dara lu ma yëm ci ñoom barke alxuraan no champion la mais gisuma lu ma yëm si moom lu tax dama di mbër loolu mooy problème bi gars yi dama koy wax ne mais nuguñu ko dégg mais man dama di mbër moo xam ne bañkat laa maanaam 6 combats yi la def mbër ci waaw moo def mbër de moo def mbër lamb ji nga jël ko ñëpp ne booy xombal dafa nekkoon ci ay tolof génn na ci situation yi mu nekk nga lekk avance su booy xombal ànd ak dal lan mooy sa problème lan mooy secret bi. yàlla xam na ne booy xombal aw ma benn xel ñaar ci moom dama xam ne mbër la rek sama avance barki Alxuraan jox nañ ko 5 mbër yoo xam ne dañ koo delloo 5 avance bi 5 mbër yoo xam ne biir Bawol dañ koo delloo léegi ñu ñëw sama staff wax man moom lu ñu wax rek man dama ne leen loo leen wax rek waaw quoi man pare naa ko la ma indi dina bëri ma bëre man maa ngi ci li mu war a nekk daal waaw. lan moo tax kuñ la jox mu bañ. ah gars yi dafa dañ dul gis lu leen neex rek lu nooy li ñu wër te man moom fii moom mooy loolu lu wow donc kon nga fi nekk waaw gis lu wow kon nga fi nekk waaw gis nga géej fii lépp ay xeer a ñu wër gisoo fii moo tax dañoo wow koŋ waaw fii daal mooy loolu waaw saa xombal daal du am len lu ma ko wax lu dul bés ba ci kàttanu yàlla ak mbaaxam na taxaw man moom santuma ko dara man dama soxla billaahi dama soxla du caaxaan maa wax naa soxla ba gën a soxla booy xombal mi nga xam ne dernière sortie da koo perdre kon du ma lekk avance bi deuxième sortie mu gagné ko nga ne ko yaa ko gën a soxla wala yow mi toog ci ay dynamique victoire yu am solo mu nekk ci ay défaite saa xombal 3 défaite la teglante wala 4 waaw 4 défaite waaw la teglante waaw voilà kon xam nga ne bés bi am na fu mu ko yóbbu wallahi maa ko gën a soxla barki Alxuraan du caaxaan parce que su waa Mbewaan ñoo xewle te Mbewaan moom maa la ko wax fii waxaan naa leen ko ci stade ba ceene Ibra Diouf comme ay Ibra Diouf waxaan naa leen ko naa leen Mbewaan bu xewle moom bakkan ma laa fay bàyyi ci kàttanu yàlla su ma gëstoo gis leen rek mooy loolu lu ma sama bët moom lu may sama fit du ma ko xañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw. dynamique combat bi yaa ngi ci dernière séance. non ñun moom ñu ngi daal ñu ngi ci parce que fi mu toll moom tabaski li ci desete di bari. waaw fii bu moom fekkee yaa ngi ci musique yeeg yaa ngi ci xar baax yeeg. kurti yi dernière séance yi moom xam naa ne bu ngeen entraîné suba xëy na dootu leen. fii moom lu fi waay amatul ba heure bii ñun moom pare nañ wax naa leen ko kër signature ba bu doon suba it pare nañ ci kàttu yàlla nga baaxam bëre ji dong moo ñu dese te incha allah loolu day am waaw bu bakkan bi rotul man daal li ma koy wax moom keroog waxan naa ko dinaa ko waxaat na taxaw xaar ma incha allah ci kàttanu yàlla ñemewoo ko attaqué ndax li mu yor du pour yow non loolu ay waxi mbër la rek billaahi saa xama tolluwuma fii yëngalu ma ba aw ma benn xel ñaar ci moom billaahi laa yel nii du ma nekk sama xel sax bu mu nekk ci moom yàlla xam ne du caaxaan booy dama koy wax sax gars yi di reetaan yaakaar nañ leneen la mais billaahi dëgg la yow maanaam bu ma la déggee nawloo woo adversaire non nawloon naa ko mais dama xam li nekk si man laa xam quoi ak gëm sama wóolu sama bopp du question man leneen lu nekk si mbër sama nekku si man sama bopp rek billaahi wallahi maanaam de senes bi ngay demee lan la lu la maaraa déy la
wala lan la. non maanaam affaire deuxième la fii nii la affaire fii la waaw fii la affaire li ñu am yëpp ci kattan li moo ñu ko may fii nii ci suuf si demuñu saal demuñu fenn man suuf si laay liggéey barki alxuraan man daal li ma ko waxee leen la man sax suma wax ko waxaat ko dama soxla sama supérieur incha allah moom ci xel mu dal lañ toogee te ci kàttanu yàlla loolu mooy continuer waaw sa xombal amul leen lu ma koy wax yow Mame Diarra lu mooy combat man maa ko gën a soxla bu ko soxlaa benn soxla naa ko fukk barki alxuraan du caaxaan waaw booy xombal kat defet la tegle de gaynde ko teglente wu ko bool te keroog waxaat naa ko nee naa ko ñi nga xeexal ñëpp dañu laa dóor nga daanu te man ñi ma xeexal ñëpp dañoo arrière kon nag li ma ko waxaat naa ko ci kàttanu yàlla loolu mooy continuer waaw kon combat bi sañ nga cee taxaw raag ak moom dañuy samp jaaga amul den fi ñëw bu xeexee ñu dóor ko wallaay mu daanu billaay bu bëre ma duma ko amul bu sama xeexee ñu dóor ko mu wàcc ki mooy njool saa xombal boo xeexee ñu dóor la nga daanu boo bëree ñu daan la jël bu rëy ci kattanu yàlla ak mbaaxam ba pare noo ko na ma def déggoo lu ma la wax ba pare mocaat ko voilà non kii si imam sax la gën a jëkk yàlla xam ne si imam la gën a jëkk non maanaam mbaadu kanam gi dafa français ko mu bi daa imam laawbal yow kii Mame Diarra man daal li may waxaat mooy di woo Mbewaan combat bi ñëw na ba pare nañu génne jàppale ñu jàppale ma soxla naa jàppale billaahi soxla naa jàppale bu baax a baax Mbewaan seetaanuñu ma nag ñu ngi may jàppale si lépp surtout ma Aliou sama doomu ndey sama xarit sama mag sama lépp kooku moom du ma billaahi wala du ma ko sant bu ma yóbbu esat damay am ñëwantal ci moom du toog du taxaw barki alxuraanu karim kon kooku xam nga lan la mënu ma yóbbu làmb ma tëg di bëri jàkkaarloo moom di wane yaafoos billaahi walaay googu ngor moom googu ñàkk ngor ci àdduna ëwma ko te ci kàttan yàlla loolu mooy continuer na xam ne moom xam ne li nekk si man moo xam ne arbitre suuf le man du ma arrière billaahi walaay du caaxaan sama staff ñoo la gën a xam loolu fuuf man li nekk si man laa koy wax te wax naa ko waxaat ko santuma ko dara santuma ko leen na taxaw barki Sëñ Tuubaa fu mu nekk dama ko fay fekk mu taxaw jàkkaarloog yow na taxaw sañ ci jaaga am jóob joxal njaay ba supporter yëpp bég man damay bëri si lépp laay def si billahi te di nga ñëw lamb de di nga ne bu baax di nga ne ma waxan naa la ko damay bëri si lépp laay def baawu ma dara lu lamb joxe yaa ngi ci lépp maa nga ci billahi wala du caaxaan fatt fépp kii dof la yow du xalaat wallahi du caaxaan saa xombal laa la wax de damaa xam mbër mi maa ngi ko koy wax na déglu saa xombal yow laay waxal yow saa xombal yow laay waxal yow taxawal sam say tànk taxaw xaar booy mbiyaan barki Sëñ Tuubaa foo nekk dinaa la fekk sa koñ sa gañ sa tànk sa koñ ëllëg gañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw way samba dóor te nag nee na daf may dóor mu wadd waaw man loolu jaaxalu ma si mbër de téye na ko moom loolu kon xanaa la moom loolu la yaakaar mara bu doy waar loolu la yaakaar xanaa gis naa ko mu ànd ak jinney mara moo yi la ànd dara loolu moom ci laam lañ ko fekk fi la ñu koy bàyyi ku am combat di nga ànd ak Mara loolu moom mënul ñàkk est-ce que du yow sa mara daa gën a xereñ mara xar baax amoon xërëm wallaay man yaakaar du entraînement xar baax du moromu xërëm ma ne xar baax du moromu xërëm laa wax voilà bu ngeen xeeb xel mu lak seen dagga de non xeebuñu ko de xel adversaire bi ngeen non am saa xombal xeebu ma ko de booy xombal xam nga ñaata combat la de ñaata combat la def booy xombal def na 12 combat ñaata defet 4 ak fan arène nationale waaye yow Iba 12 combat yoo xam ne ku mu daan boo xamal mënu laa limbal ñu mu daan yaa 12 defet yoo xam ne mënoo ne yow daan naa kii boo xamal 4 combat la am 4 combat benn bi Iba Maar la ko bëree seetaan naa ko sama kanam mu daan kooku la daan barki Alxuraan du caaxaan 4 combat la am 3 defet boobu moom benn combat bu mu seetaan premier combat dama ko seetaan Iba Maar fii dafa daan boobu d'accord naa li ci des yëpp dañu ko dóor mu daanu ñi ko dóor mu daanu ñëpp ñi ko daan ñëpp nag am na ñoo xam ne jox nañu leen sama avance ñu daw wax naa ko kekeer waxaat naa ko mu koy miim te xamul billaay xamul ku ma am maanaam moom ñi ko dóor mu daanu daf maa xamul jox nañ leen sax avance ñooñu delloo ko billaay walaay du caaxaan am pagaay jàmm gën googu noonu ñi ko fooyee man dama leen fooye waa jàmm gën di leen fooye billaay ña fa gën a pata gën faa ngande laa tee di leen fa suuf kon nag moom mënumaa jaaxal billaay wala adversaire yi ma bëreel ñoo gën a diis saa xombal laajal ñi ma toogal nii nees bu lamsaar ku ko gën a diis kat moo ko gën a diis mat na saa xombal ñaar te dama koo téye teg ko fee waaw kon saa xombal amul leen loo xamante ni yéem na ma si moom dara yéemu ma si moom tey su ma la déggee bés bi yow li la ci ñor daal mooy arbitre suuf la seen diggante billahi loolu dong laa yaakamti du kese li ma lay wax ne bu ma sañoon mu doon tey barki Alxuraan mu xam ne lu muy woote du dara si moom maanaam bu ma la déggee yaasa bi moom du ci soble du ci tus du kaane du poobar waaw wax ko loo ko war a wax ko non man li ma ko waxan keroog man li ma ko war a li ñu war a yëpp wax nañ ko keroog nekk na foofu di xataraayu di xiiru du dara waaw parce que nee na boo ko laalee mu tuma la ba nga tëdd xaj bu dul mate la pare na pour tuma la xaj bu dul mate la xam xaj bu góor buy neexal bu jigéen man na xaj bu jigéen bi laa dama wex xat waaw foo ne teg sab tànk mu ne la xabit barke Alxuraan gis nga xarit tabaski li ñu leen di yafale parewul lu ñu ngande paakaa leen yàpp
kon moom la bëgg a wax. déggoo ma nagu seeraas la. waaw ñaaw de. ñaaw day rafet de ndawalam lañ soxla ndawalam. billaahi yàlla xam na ne maa ngi ko koy wax mooy ñàkkal fayda mais xamul ci ku mu dugg billaahi si dof bi la dugg xamu ko barki Aroha xamu ci lu mu xoolal dama ma jël ba pare te xamut ma moom bu muy bëre moom mi ngi naan John Waly moom bu muy bëre John Waly barki Aroha te ku ma ngem di bëre boobu dama ñëw billaahi wal kitaab boobu kan laa indi Julde 2 laa indi woon stade Julde 2 moo ma njëkk a bëre barki laajal ñi boo yi laaj leen saaxumbal bu muy bëre John Waly barki Serigne Touba Mbacke ñi moom ma tak ngem ne damay bëre mbapat sax bëriwu ma ko billaahi walaay du caaxaan man rambe bu fekk fu mu nekk moo nekkoon ne man du ma sa morom billaahi li nga nekk nii gëmoo man li ma nekk dama koo gëm waaw moom day bëri daanu may bëri di daan loolu mooy problème bi waaw bon xarum tabaski la bëggoon rek xarum tabaski la bëggoon donc kese billaahi xarum tabaski la bëggoon waaw moom xarum tabaski la bëggoon moo tax mu jël ko billaahi mais dara loolu tax mu jël ko saa moo yow saa xombal yorut dara ay nelawam doyut billaahi buy tiit di dee yàlla xam xarum tabaski la bëggoon moo tax mu jël lam ñi mais dafa xamul ci ku mu dugg dof bi la dugg waaw man nag maa ngi ko koy wax muy dof lu mais dafa xamul ci ku mu billaahi wala comprendre maa ko gën a rakkaaju téeméer ju na yoon billaahi wala du caaxaan kon maanaam su ma la déggee dafa billaahi ay moromam ay moromam fi jiit ay moromam fi jiitu di xiiru di xataraayu def lu leen neex billaahi wala moo du ma leen daan leen billaahi wala man mosuma bëri mbi temps amul sama ko amul bëri mbi temps mosuma bëri 5 minutes dew ma ardo dew ma fenn mosuma billaahi 3 minutes sax bëri na laajal booy yi sama ko yëpp jàpp daan xeex jàpp daan mu jeex tak kon tey pare nga pour xeex ak Boy Xombal ñeme nga ko wallaahi ci lépp laa pare moo la gën a guddi loxo moo la gën a njool waaye xanaa gisoo njool mi yow dégg naa su ma xoolee si ñii man sax xamal gisuma lu may yéem si moom dara yéemut ma si moom am nay kus kondorong amul dara loo xam ne daf ma yéem si moom billaahi maa ngi lay wax di la waxaat mais man li nekk si man gëm-gëm bi nekk si man loolu laa lay wax waaw te du ma si arrière quoi kon tey weddiwu ma li nga gëm mais dama ne li nga gëm mooy la jàpp bëre daan duma ko te nee damay duma maa xam maa ko nar a duma bu ma wan ginnaaw ci kàttanu yàlla mbaaxam billaahi maa la ko wax fii te nañ dem du dara nañ dem rek man de li ma ci jaaxal ni nga ne daa amul woon xaram tabaski amul dara daa yor xaram tabaski moo tax mu jël ko dañ nag taay rek mu jël avance bi loolu dafa ne sax ma ne loolu gën naa neex ba dee di mukk billaahi amul benn fan amul benn billaahi wallahi laayal sama mu ngi nii kii moo doon waxaale samay combat moo ko doon waxaale yàggul salaamaaleykum mu ne pare na loolu kay moo la jekkese kon moom la nar a tabaski boo jabar ji voilà moo tax fër rek merci beaucoup mootu la fër saa xombal mootu la fër rek avance bi mu en tout cas daal Mame Diarra li ñu war a wax yëpp wax nañ ko may ma wootee ñi mu war a jàppale yaa ko fa am yow Modou Kane Thiaw sama nijaay la moom lañ tuddee drapeau bi daf maa war a jàppale su ma ko woo daf maa war a jàppale su ma ko woo daf maa war a jàppale sama nijaay la sama nijaay akan la na ma jàppale soxla naa ko bu baax moom lañ tuddee lam ji mbaa ñëpp ay oto la ko war a teg ñëpp dem seetaan yi barki Alxuraan mbaa ñëpp teg kay oto nit ñëpp dem seetaan yi booy tout tànk yëpp booy bu bëgg a walee lam mais dañu am war waay jàppale la ñu amut man am na sama combat boo xam ne foofu wóor na Sëñ Tuubaa carré doyul te booy yëpp bëgg a dem te loolu du yoon ñàkk jàppale waaw di wax booy yëpp nag waaw ñu daal jàmm owuma kenn ci coow owuma kenn ci dara waaw owuma non dañuy tase ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëkk ci digg bi la ñuy tase rek waaw ñun fi ñu jëm ñun ñëpp ñoo ko bokk te tey su ma déggee yaa gën a jege ji promoteur bi yow la gën a jege waaw loolu la mais fi ñuy tase ñun ñëpp ñoo ko bokk estatu ñëpp la waaw kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo fay tase di woo booy ci fair play di wax waa Mbewaan waaw di leen wax daal ñu ànd ak dal ak xel mu dal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam li ñu soxla ma dinaa ko indi waaw di leen wax daal ñu gën maa man daal jàppale bi laay jooy jooyu ma dara billaahi wal kitaab bi jàppale bi dong laay jooy nañ ma jàppale ci oto yi dong laa soxla nañ ma jàppale booy nañ seetaani xam naa la dafa am tout temps yoo xam ne mosuñu maa seetaani ci lam te ñu ngi biir Mbewaan te dañoo combat bi dañoo bëgg a dem anu woo xam ne mosuñoo dem lam am ñu war a jógee ba Saalum billaahi wal kitaab bi di ma seetaan si kon dama war a am oto yoo xam ne oto yi daa war a doy ñëpp dem Casamance bàyyiwuma kenn waaw Tankoron sama gars yi ne foofu ñëpp laay woo bàyyiwuma kenn waaw en tout cas daal lu ma ci wax mooy di woo waa Diofior Massar di ko ci woo nag ci combat bi waaw woo na ma dem téléphone déggante nañ dégg naa lu ma wax di ko ci woo bu baax a baax Massar Diofior di ko ci woo bu baax Pa Moussa Sarr mar faafa ko chaque jour billaay walaay dafa ma woo di ma koose waaw maa ngi ko ci woo bu baax a baax di woo ñëpp réew Maawo Touba Toul yéen a ngi dégg Réfane Ngoy Aline Sila Bambey bawuma kenn waaw dofi woo ñëpp ndondal Mbomboy njeen Sira bawuma kenn na ñëpp ñëw barki Sëñ Tuubaa na ñëpp nañ loolu rek des na nag sama côté allumé ne di ko sant bu baax di ko wax ne affaire yi gis naa nu mu taxaw bu baax a baax waaw
ay ñoom julde 2 julde numéro 1 ñëpp waaw di leen ci woo bu baax a baax di ñaanal booy nga xam ne booy fi am lam ñoom John Fort di ko ñaanal ndam lu set guy te gaaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw di jaanal boo yëpp ndam ay ñoom bébé Talfa yaa ngi dégg ay ñoom Tafa Leer numéro 2 ñëpp bàyyiwuma kenn booy daal nañ gëm seen bopp xam ne la fa nekk ñoom ñoo ko moom waaw kenn dañ kaa teg pour xëccoo kon yow war nga ñëw fokkin teg sa bakkan lii dama ko yóbbu waaw bu leen kenn waaw seen supporter nañu leen indi buñ leen gën a gore seen supporter man sama supporter duñ ma gën a gore ci kàttanu yàlla ak mbaaxam billaay walaay di wax daal di sant nag waa si écrit seen papa yëpp bawuma kenn waaw am na chaque jour bàyyi bada billaay walaay dafa sonn ci ñun kon kooku war ñu ko fee leen lu ay victoire gaaw am xaalis nag teral ko loolu rek la ñuy ñaan yàlla waaw oññi leneen bilaawul kitaab yi tabaxal ko kër jox ko billaahi loolu dong la ñu yaakam si moom amuñu leneen loo xamante ni dax ñu rey suñu bopp bépp billaahi ñu ngi yaakam suñu bopp mais ñëpp ko suñuy jàppale ñëpp a ci bokk ñëpp a si bokk di sant nag sama yaay bu baax a baax woo ñëpp fii ba kër Mbaye Fall ñoom maam góor baawuma kenn di la wax ñoom ñëpp nañ ci jàpp ñoom Jiweeru Abdou Ndiaye yaa ngi dégg ay ñoom Sall Mbaye Jipenda Adama Tine baawuma kenn ñoom Elton ñoom Baye Demba waaw sama chauffeur bi ko moom oto moo ma yóbbu sax lam waaw du ma ko fàtte boo yëpp waaw di sant ñëpp daal Ibrahima Dieng waaw président 100% booy Mbeewaan waaw di ko ci woo bu baax a baax waaye ñoom Jibi Dieng bàyyiwuma kenn daal waaw su ma limee daal damay jumaam jaara Mbeewaan daal moom xoolal dañ teel a génn ci kàttanu yàlla jàppale ma dem li ma soxla ma dem jëli ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw loolu nag laay jooy ci ñoom nañ ñëw rek bi ngay yóbbante sa adversaire ci bés bi dernier mot boo koy yóbbante len rek mooy wax ji sa len mooy lan li mu foog ak li am bokkul na xam loolu moom bu demee te dina xam ne am na mbël li mu foog ak li am bokkul maanaam dafa teg suukar ca kaane la fay loolu la foog dafa foog na nooy neex la tasel wallahi dalu ci de waaw na xamal boo dalu si waaw te du ci masa dal nag bu wow bi lay daje xanaa mu jóge si man kooku pataasu waaw mu jóge si man tase keneen mën na si daal mais bii nii dalu si billaay du caaxaan saa xombal waaw pataasu mbooro da ngaa nooy saf suukar billahi anduwaal maam yaar maa ngi woo ambiyaan ñëpp préolé nga fi indi woon bi passé fii nga bëgg fi indi patas pataasu mbooro la anduwaal maam jaara di woo ñëpp daal ñoom booy yi nga xam ne kii nii soogo door di ko ñaanal ndam bu baax a baax Siteu di ko ñaanal ndam waaw góorgóorlu nañ leen góorgóorlu billaay walaay du caaxaan nañ leen góorgóorlu boo yëpp ay ñoom Moussa ñaaw di la ñaanal ndam fis di la ñaanal ndam ñaanal ñëpp ndam waaw di leen wax yàlla na ñëpp am ndam waaw inta ci kàttanu yàlla nañ góorgóorlu rek waaw dinañ góorgóorlu bu baax a baax léppay ñëw incha allah ci kàttanu yàlla di woo ñëpp daal waa Mbeewaan bawuma kenn Mbeewaan Caaco Mbeewaan Mbaafe Mbeewaan Ndorong Mbeewaan Nguysi Baye Serigne Dieng bee yu bëri la jën barki Alxuraan bee yu bëri la jën marché Tilène ker dama faa dugg barki Sëñ Tuubaa képp kuy doomu Mbeewaan jën nga tike barki Alxuraan du caaxaan ki tëg lam ji sax daa jën billaahi ki tëg lam ji maa dox ba place am mu jën billaay walaay dégg li ma la ku dëgg Mbeewaan jën nga waaw di leen wax daal waaw nañ ma gën a jàppale loolu rek laa soxla promoteurs yi mën a kontaan pour tëkk leen loolu dong laa soxla montagne surtout ma montagne aw ma seen fay billaay bëgguñu ma xiif bëgguñu ma mar su ma xëyu ma gont ma te dañ may jox ma lekk dañ may jox ma naan waaw di ma jox ma lekk di ma jox ma naan Baye Niass place am laay toog fa laay añee fa laay ndékkee fa laay reeree billaahi te place la yor day jaay di daan dooleem comme man billaahi bu ma maguma ko te daf ma bëgg ba mooy loolu waa Saalum yëpp gaa ngi dégg kër seet di leen woo si combat bi nañ ma jàppale kër suntu nañ ma woo si combat bi nañ ma jàppale Medina Sabax maa fa bëre ba ngooyaane di ma way nañ ma jàppale billaay wal kitaab bi du caaxaan nañ ma jàppale billahi bëre ma fajar ba ngooyaane gën di ma way nañ ma jàppale barki Alxuraan di woo ñëpp daal Saalum képp Saalum yaa ngi dégg ñooro ba kër seet kër suntu yëpp baawuma kenn na ma ñëpp jàppale billaay walaay loolu nag laa soxla joxul ma dara jàppale bu dee entraînement aku fit ak lépp lu mbër di am rek am naa ko nañ ma jàppale daal jàppale bi dong laa soxla waaw di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp daal jàppale bi lay ñooy jàppale leen ko seen doom la doomu Bawol la te foog naa li may faral di wax rek li biteel bi di def moom la saañ bi di xeeñ te ñun nag foog naa suñu deret ci Bawol la ciy daw kon képp koo xam ne Bawol nga rek xale yaa ngi nii te ubbil nañ ñëpp seen i porte ngeen jàppale leen ñu doon ay champion fi ñuy dégg yeneen mbër yi ñu dégg leen fi ñun amuñu lu dul Bawol lu ñuy ndamoo Bawol lu ñuy tiitaroo Bawol suñ deret yi di daw Bawol la ciy daw kon yéen ñi nga xam ne ay supporteru booy yi ngeen dee leen dajale seeni fukk ak seeni juróom bu déwénee ñu faye ko million ànd ak yéen ci fukki ak juróom bu baaxee gaa yi ñu dam ok